bismillahi rahmaani rahim salaamu minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi rawatina mbokki talibe yi dongay tarbiya waa kër sëriñ Tuubaa sëriñ Saaliw Mbàkke Nadul Xadim ñooy fàttaliwaat liggéey bi ñu baaxoo amal ci daara yi sëriñ Saalihu Mbàkke yi te ñu tollaat ci waxtoom muy dajale saabu yi ñuy yóbbu ci daara yi sëriñ Tuubaa sëriñ Saalihu Mbàkke ñu ciy soññ nag mbooleem dongay tarbiya fu ñu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew bàyyiwun kenn ci góor ak jigéen mag ak ndaw rawatina soppe yi sëriñ Saalihu Mbàkke yi xarit yi andi jàmm yi soppe yi wëlëre yi rawatina bépp dong tarbiya bu nekk ci réew mi wala bitim réew ak bépp jullit boo xam ne yéene mooy liggéeyal sëriñ Tuubaa sëriñ Saalihu Mbàkke mbokk yi saabu yaa ngoog day setal di raxas di sellal dongay tarbiya yi nag dañoo yéene ñëpp ak set akuk sellal foo mën a nekk ci réew mi nga bëgg a dajale saabu yooyu barab boo mën a nekk am nañ fa ñu fa nekkal wooteel ci numéro bii mu tegtal la barab ba nga xam ne fa nga nekk te bëgg faa dajalay saabu numéro bi mooy 77 143 21 21 soo ci defee saw ñaq itam egsi nga ci liggéey bi ñi ngi waajal saabu yi te yegsi na ba noppi yàlla nañ ci sëriñ bi defal ndimbal ak tawféex ñu daje ci ak moom ñi ngi ñaanal donga yëpp ak soppe yeeg ak wëlër yëpp di ñaanal sëriñ si Ahmadou Mbàkke suñ borom yàggal ko te wéral ko lool wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.